العلم قال الله ورسوله قال الصحابة هم العرفان. mbokk jullit yi doomi day ginnaaw ba ñu santee borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi seede ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla di seede ne Muhammad yonentam la ndawam la ni mission bi ko yàlla joxoon ne na ko jottali xeetam jottali na ko joxe na ko ba mu sëkk ñu delluwaat di seede ne wax ju gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala waaye njub ku gën ci njubi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne mbiri lu ci gën a yees mooy lu ñu sos ci diine te lépp lu ñu sos ci diine cànkute la réeraange la bidaa la du bàyyi borom dulu dina ko tàbbiloo ci safara wal iyaadu billah ba ko julit ñi ñu ngi doon waxtaane ci suñu xutba bi weesu ci wàllu ragal yàlla ñu ne woon ragal yàlla mooy nga def sa digganteeg safara baaraas goo xamante ne moo lay fekk ba doo ci tàbbi ci joxe ay ndigalu borom bi subhanahu wa taala waaye moytandiku te sori lépp loo xamante ne daf koo tere mbokki ragal yàlla googu mooy ndénkaane bi nga xamante ne suñu borom daf ko dénkoon xeet ñu jiitu woon ci yahud seeg nasaraan si delluwaat di ko dénkaat xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa laqad wassayna alladina utu lkitaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa kana allahu ganiyan hamida borom bi ne dénkoon naa ñu leen jiitu woon te jox leen téere muy yahud yeeg nasaraan si ak di leen ak di delluwaat di leen dénk yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ragal yàlla borom bi ne nag su fekkente ne wetti ngeen nag seen borom subhanahu wa taala yàlla de moom asamaan moom suuf moom lu seen diggante te moom borom bi subhanahu wa taala ku woomal la soxlawul jaami ñoo ko soxla buñ ko doon jaamu du yokk dara ci nguuram waaye buñ ko doon moyit du wàññi dara ci nguuram wa kaana allahu ganiyan hamida suñu borom mooy ku ñu sant ki ci lépp loo xamante ne tëral la ko def ko sharia ñi ñuy daat ci war a tënku ngir am ngërmande borom bi subhanahu wa taala mbokki ragal yàlla googu amul benn yonent lu dul dénkoon na ko xeetam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dénk xeetam ci xadis boo xamante ne Abu Daawud solo na ko ak Tirmidi mu nekk xadis Irbaad ibn Saariya mu ne waadana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawidatan wajilat minha alqulub wa darafat minha aluyun fa qulna ya rasulallah ka annaha mawidatu muwaddiin fa awsina qaala uusikum bi taqwallah alxadis mu ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waaraate yu metti keroog tiit nañu jooy nañu ñu ne ko yonent bi dafa mel ni kat sa waaraate yi kat waaraate kuy tàggatoo la kon dénkuñu keroog lu ne njëkk a dénk mbokk yi mu ne uusikum bi taqwallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla subhanahu wa taala bañu laajee Ali ibn Abi Talib la mooy ragal yàlla mu ne alxawf hiya alxawf min aljalil mu ne mooy nga ragal borom bi subhanahu wa taala bu màgg bi wal amal bi ma fi tanzil mu ne mooy nga jooxe lu ci téere yàlla bi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal istidaad li yawmi rahil na nga waajal bis bi nga xamante ne da nga faatu wuy ji sa borom mbokk yi loolu mooy li nga xam ne mooy ragal yàlla subhanahu wa taala bañ ko laajee Ali ibn Abi Talib ragal yàlla googu nga xam ne dafay yóbbu nit ki ci ragal yàlla du ko mun a motal mukk lu dul ni dafa jaamu boromam moom kottu bañ ko bokkaaleeg dara jagleel ko jaamu ji weddi lépp lu ñuy jaamu te nekkul yàlla subhanahu wa taala borom bi ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen seen borom moom kottu nag te bu leen ko bokkaaleeg dara borom bi ne loolu la digal ay jaamam mu ne leen wa ma umiru illa li ya'budu llaha mukhlisina lahu ddiina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika diinul qayyima digal lu leen lu dul ngeen jaamu seen borom kennal ko ci jaamu ko ngeen koy jaamu du moyu lépp loo xamante ne bokkaale la yéene ci loolu tëgg ci yoonu tawxid di taxawal julli di joxe azaka loolu la su ngeen ko defee mooy diina bi nga xamante ne bu jub xocc buy yóbbu borom ci li nga xamante ne mooy ngërmande borom bi subhanahu wa taala borom bi ne ala lillahi diinul xaalis dama ne mboola mi toppi mboola mi jaamu yàlla yi ñeel la borom bi subhanahu wa taala moom kottu nag ñu bañ koo bokkaale dara ci loolu moo xam bokkaale gu mag la bi xamante ne day mabb jëf doomu aadama
wala bokkaale gu ndaw bi nga xamante ne day tax ba suñu borom du ko nangul jaamam jooju daal di jëfee la nekk ci Qur'an jëfee lu nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi nee na inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam alquran bii de dafay gindi nit ñi teg leen ci yoon bu gën a jub ci yoon yi waaye nag di bëggal képp koo xamante ne gëm nga borom bi subhanahu wa taala tey jëf-jëf ju baax borom bi ne moo maanaam payeru réeré yu mag moo ngi leen di xaar sab seen borom subhanahu wa taala yonent bi ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima bàyyil naa leen ñaari mbir yoo xam ne li fekk yéen ci ngoy du ngeen réet ba mukk te loolu mooy alquran te loolu mooy sunna mbokk yi moo tax mu ne kitaab allahi wa sunnati daa di waajal nag mooy dee bi nga xam ne amul benn bakkan boo xam ne mos na dund lu dul ni bés dana ñëw dina faatu mooy nañu waajal dee googu ci ay jaamu yàlla yu bari ak kennal suñu borom ci tënku ci téere yàlla bi tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkante di def lu baax ndax balaa dee googu duñu daal di bett borom bi ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa ut leen yóbbal waaye yóbbal bu gën bu nit ki di yóbbu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala dafa amoon ñoo xam ne dañoo demoon aj ba ñu demee aj yóbbu ñu ay yóbbal ngir daat koy dimbale ko ci seen aj googu ndax ñoom maanaam ñu ngi dem ci bërëb boo xam te nañ fa toog ay bés di fa jaamu seen borom subhanahu wa taala ñoom ñu daal di wax ne ñun kat dañoo wakkirul ci yàlla te bàyyi asbaab yi borom bi ne déedéet ut leen yóbbal ndax ñooñu bañ fa demee du amatuñu maanaam luñ doon dundee di ñaanaatu di sàkku ci ñi ne nañ leen dimbale borom bi subhanahu wa taala mu ne leen daal di wàcce aaya mu ne wa tazawwadu ut leen yóbbal waaye nag yóbbal bu gën bu nit ki di maanaam yóbbal bu gën bi nga xamante ne nit ki dina ko yóbbaale mooy ragal yàlla subhanahu wa taala borom bi ne wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma katabat wa hum la yuzlamun ragal leen bis bi nga xamante ne dañ leen di delloowaat seen borom topp nag bakkan bu nekk lu mu fàgg woon borom bi ne ñu daal ko koy maanaam fay ba mu mat sëkk te borom bi nee na di ci tooñ kenn ragal yàlla boobu mbokk yi mooy ndës laayu ngëm moo tënk jaamu yàlla ci loolu la nit ki maanaam ajjanam yu xéewale yi maanaam ci loolu ci lay mën a yegg ci ajjana yu xéewale yooyu ci loolu lay mën a mucc maanaam ci safara ragal yàlla googu nag képp koo xamante ne ragal nga yàlla wala bépp société boo xamante ne ragal nañu yàlla mbokk yi ragal yàlla googu day def ci ñoom ay jeexintal bokk na ci ragal yàlla jeexintal yu muy def ci képp koo xam ne ragal nga sa borom subhanahu wa taala mooy naylu mahabbatillahi wa takunu fi dunya kama fi l axira mooy nga am yàlla daal lay bëgg mbokk yi nga am cofeel fa yàlla subhanahu wa taala ci adduna ak ci alaxira borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci xadisul qudsi mu ne ma taqarraba ilaya abdi bi cheyin bi afdali mimma aftaratuhu alayhi jaam bi kat du ma sàkku jege lu gën loo xam ne dama koo faratal ci moom waaye nag wala yazaalu abdi sama jaam bi du dañ di ma sàkku jege ci ay naafile ba keroog mu koy bëgg te su ma ko bëggee nag dama koy defal tawfiq ba lépp lu muy xool day nekk lu neex borom bi ba lépp lu muy déglu dafay neex lu neex borom bi ba lépp lu muy laal dafay dëppoo ak lu neex borom bi ay tànkam yi maanaam borom dina ko defal tawfiq te fépp fu mu koy yóbbu dafay fekk ni loolu moo nekk ngërëm yàlla subhanahu wa taala borom bi nee na sama jàmm boobu nga xam ne moo ngi sàkku jege moom may sàkku jege ci ay farata ak i naafile kooku de dina dem ba nga xam ne su ma ñaanee ma may ko su nekkee ci ay tolof mu sàkku mu daal koy dimbale dama koy daal di dimbale loolu lay wax ni wala in saalani la utiyanna wala in istaadani la uidanna su sàkkoo ci man ma daal koy musal ci loo xamante ne ragal na loolu dina ko lor ci diinam wala ci addunam borom bi nee na ma daal koy musal ci loolu borom bi ne balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allah yuhibbu almuttaqin borom bi ne aham kañ képp koo xamante ne jooxee na pour maanaam kollëre bu doxoon digganteem ak boromam ci topp ko maanaam di ko jaamu moom kott bañ ko bokkaaleeg dara joxe ay ndigalam bàyyi ay teram suñu borom nee na man ku bëgg maanaam sama jaam yi nga xam ne dañ maa ragal borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax tamit ci ñetteel jeexinteel yi nga xam ne ragal yàlla dina ko def ci nit ki mooy dina ko may xam-xam buy jëriñ maanaam borom bi loolu la wax ni wattaqullaha wa yuallimukum allah in wallahu bi kulli shay'in alim mooy wattaqullah fi xaali talabikum lil ilmi
النتيجة ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم mooy yéen ñi di sàkku xam-xam boole leen ci ragal yàlla su ngeen ko defee de yàlla xamal leen lu ngeen xamul woon borom bi subhanahu wa taala xam na lépp waxul wallahu alimun bi kulli shay dafa ne wallahu bi kulli shayin alim mu jiital jaaru majrur bi wa xaquhu taxir ulama yi nee nañ nag taqdim wa ma xaquhu taxir tufidu alxasr walqasr walixtisaas bokk na ci maanaam ragal yàlla googu maanaam non seulement yàlla dafay may borom xam-xam waaye mooy yàlla ci boppam day wàññi xam-xam te day tax nit ki daal di maanaam dëddu xam-xam waaye tamit day sabab ci moom ay mokkalam du demee noonu waaye yàlla du ko ibbil ci xam-xam waaye moom sax du sawar ci ay xam-xam lu tax ndax mooy yàlla yooyu ñoo ko tënk wal iyaadu billah ñetteel bi al bushra fi lxayaati dunia képp ko ragal yàlla yàlla nee na dinaa la defal mbégte ci sa dundu borom bi nee na alladina amanu wa kaanu yattaqun lahum albushra fi lxayaati dunia wa fi alaxira ay bi mahabati nnaasi lahu والثناء عليه وفي الآخرة بالجنة borom bi ne alladina amanu mooy ñi nga xamante ne dañoo dëggal maanaam jaamu kuñ may jaamu dañoo dëggal tawxiid bi jaamu moo man kot bañ ma bokkaale ak dara rax si dolli ñuy ragal seen borom bi ne ñooñu de dinañ am bushra ulama yi nee nañ bushra mooy yàlla bëgg bu mu koy bëgg daat koy tagg waaye nit ñi tamit bëgg ko tagg ko yowmal qiyaamati suñu borom daat koy dugal àjjana mbokk yi rabi'an ñeenteel bi dafa bokk ci jeexintal ragal yàlla ci képp ko ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala dina la yombal say mbir waaye dafa la tawfiq teg la ci yoonu sirat al mustaqim borom bi ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra képp ko ragal yàlla yàlla nee na dinaa def say mbir mu naat yomb borom bi ne fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra ay borom bi ne képp koo xamante ne alal ju ma ko jox mu ngi ci génnee di ci saraxe di ko jox di ko def ci yoonu yàlla wattaqa mu ragal yàlla ci loolu wa saddaqa bil husna ay wa saddaqa bi la ilaha illa allah mu dëggal baatub tawxid ak lu muy tegtale ak lu mu ëmb ak maanaam weddi lépp li ñu jaamate nekkul yàlla saxal li ku ñu war a jaam ci dëgg mooy yàlla borom bi ne kooku di dinañ ko tegtal defal ko tawfiq ci lépp loo xamante ne as sabab la pour mu am yiw waaye daal di mucc waaye tamit yàlla nee na dinaa ko yombalal ay mbiram juróomeel bi mooy sababun lil faraji wa xusuli risqi képp ko ragal yàlla nee na ma dafa la génn waay wërsëgal la foo xamante ne mosoo woon yaakaar ni wërsëg dina daal di ñëw borom bi ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib borom bi ne képp ko ragal yàlla ma dafa la génn waay lan nga bëgg commerce bu barkeel ma defal la ko lan nga bëgg soxna su baax ma defal la ko da nga nekk ci ay tolof boo ragalee sa borom yàlla nee na ma defal la génn waay wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib wërsëgal la foo xamante ne bu soo woon yaakaar ne wërsëg dina ñëw foofu mbokki bokk na ci ay jeexantal ragal yàlla ñi ragal yàlla day nangu seen jëf yàlla day nangu seen jëf yu baax yi borom bi ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla ñu muy nangul dëgg-dëgg mooy ñu ragal seen borom subhanahu wa taala mbokki julit ñi dafa bokk ci lu gën a rëy ci ay jeexintal yoo xam ne ragal yàlla dina ko def nit ku ragal yàlla mooy annaha tuusilu ila mardati rabb ba ragal yàlla googu da koy yóbbu ci mu am ngërmande borom bi subhanahu wa taala waaye ñu maanaam faxasal ko ay ñaawteefam mu daal di mucc ci safara daal di dugg àjjana borom bi ne wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'zim lahu ajra képp ko ragal yàlla nee na ba faxasal la say ñaawteef ngay def lépp laa lay jéggal faxasal la ko wa yu'zim lahu ajra waaye daal di tuufal sa payoor ëllëg yawm alqiyama borom bi ne inna lilmuttaqina mafada ña ragaloon seen borom ëllëg yawm alqiyama ñooy texe dugg àjjana borom bi ne wa saari'u ila magfirati min rabbikum na nga njëggalante dem ci njëggalakoon borom bi subhanahu wa taala wa jannatin arduha samawati wal ard ak àjjana yoo xam ne yaatu waaye mooy asamaan ak suuf borom bi ne uiddat lil muttaqina yàlla nee na maa ngi ko jagleel ñi nga xamante ne ñoo ma ragaloon fii ci adduna di ma jaamu man kott te duñ ma bokkaale ak dara wafaqa allahu aljami lima yuhibbuhu wa yarda aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim
mbokk jullit ñi ragal yàlla jeexintal ñu muy def ci bépp société boo xam ne seeni borom ñu ngi taxaw ci maanaam jooxee ndigal borom bi waaye sori li nga xamante ne mooy ay tereem moo di ne ñooñu danañu sori ci jàng li nga xamante ne mooy tawxiid ak loo xamante ne mooy pas-pas bu wër gi mooy ñooñu yàlla da leen defal tawfiq ñu di jaamu seen borom moom kotti te duñ ko bokkaale ak dara pas-pas bu wër bi nga xam ne moom la nit ki war a pas ci diggante moom boromam ak yonente yi ak téere yi ak malaaka yi ak bis penc ak ndogal bu neex ak bu naqari bi borom bi da leen di defal tawfiq waaye tamit di leen def ñu mën a ràññetle diggante dëgg ak i caaxaan ak lépp loo xam ne dafa safaanoo li nga xamante ne mooy caaxaan borom bi daal di wax ni yaa ayuha alladina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaana ulama tafsir dañuy wax ni yéen ñi nga xam ne dëggal ngeen yàlla ak yonentam jëfee li nga xamante ne mooy sariyam bu nekkente ne ragal ngeen seen borom joxe ay ndigalam bàyyi ay teram yàlla dina leen defal furqaan ulama yi nee nañ huwa al ilmu wal huda mooy xam-xam ak njub bi nga xam ne ci la borom di mën a taqatle njub ak li nga xamante ne mooy safaani njub dëgg ak li nga xamante ne mooy caaxaan waaye lu xalaal ak lu xaraam lu dagan ak lu xaraam ñaareel bi borom bi ne takfiru sayiat wa maxfiratu dunub maanaam dama leen di jëggal seen i ñaawteef jëggal leen seen baakaar borom bi ne wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaxfir lakum wallahu dul fadl azim mu daal di leen faxasali seen i ñaawteef jëggal leen borom bi mooy borom ngëneel bi nga xamante ne ngëneel bu rëy bi mbokk yi bokk na ci ay jeexintal yi nga xam ne ragal yàlla daf koy def ci bépp société boo xam ne seeni borom ragal nañu yàlla borom bi nee na maanaam dimbale ay jullit ci seen i noon annasru min allahi lilmuttaqin wa tayiduhu lahum wa tasdiduhum yàlla dina leen dimbale ci seen i noon waaye dëgëral leen borom bi ne wattaqu llaha waalamu anna allaha ma almuttaqin ragal leen yàlla te ngeen xam ne yàlla mu ngi ànd ak maanaam ñu ko ragal di ko dëgër di leen dëgëral ci maanaam ci loolu ñu nekk bokk na ci jeexintal li muy def ci bépp société boo xamante ne ragal lañ yàlla nee na damay ibbi baraka yu bàyyee ko ci kaw asamaan daal di leen koy maanaam wërsëgal borom bi nee na walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakat min alsamai wal ard walakin kaddabu fa axadnahum bima kaanu yaksibuun borom bi ne bu fekkonte ne dëkk yi dëggal nañu yenente yi ci luñ doon woote muy tawxid dëggal nañu yenente yi ci luñ doon woote muy sharia waaye ñu topp leen ci loolu mooy te du ko lépp lu ñuy tere yàlla de nee na ma ibbi baraka yu bàyyi ko ci ko asamaan bépp xeetu baraka bi bàyyi ko ci ko asamaan maanaam borom bi subhanahu wa taala dam nee na dama leen koy tijji waaye dama leen koy tijjil waaye nag ba ñu weddee seen borom bi nee na ma mbugal leen ci ay xeetu mbugal loolu yëpp lu ko waral mooy weddi gu ñu weddi seen borom subhanahu wa taala bi sababi kufrihim wa maasihim lu ko waral mooy weddi gu ñu weddi seen borom ak mooy gu ñu mooy seen borom subhanahu wa taala bokk na ci mooy alxifd min kaydi al aada yàlla da leen di wattu ci lépp loo xam ne seen i noonu ñoo ngi koy pexel mbokk yi lottu bu julit ñi lottu jamono jii nii xoolal Palestine lu leen yahudi di def xoolal complot bu leen yéefe di def wallahi dara warul ko lu dul julit ñi ñoo yaccaaral bàyyi seen diine su tënkutuñu seen diine moo tax yàlla seetaan leen te bu seetaanee noonu ñooñu ëpp doole fop xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 300 la woon 300 di xeex ak yéeféer yi ñu nekk junni yàlla dimbale leen wàcce malaaka yi ñu duma yéeféer yi ba gañe leen la ko waral yëpp mooy dañoo wàcc suñu ànd mbokk yi borom bi ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a bu ngeen muñee ragal yàlla seen i pexe du leen maanaam du leen lor ba mukk xaamisan juróomeel bi bépp société boo xamante ne ragal na boromam yàlla nee na dama leen di muccal ci li nga xamante ne mooy ay mbugal yu may wàcce fii ci aduna borom bi ne wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqoon loo aaya bi lu muy tegtale mooy ñu daal di muccal saalix bi nga xamante ne dafa gëmoon yàlla ak ñu ko toppoon ragal seen borom borom bi nee na ba ñu defee loolu ma daal leen muccal ci lépp loo xamante ne ay xeetu mbugal yu mu wàcce woon mbokk yi kon mbokk yi nañu dellu ragal yàlla subhanahu wa taala ñu xam ne jafe-jafe yu ñu nekkee nii ñun sénégalais ci ay maanaam seeraayu dund ak xatu dund ak lépp dëgër
dara warul ko dudul suñu mooy yàlla yu bari. borom bi subhanahu wa taala nee na fa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama qala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. borom bi nee na képp koo xamante ne dummóoyu na sama yoon bu ma tëral ne ñii nañ fi jaar kooku dund gu karaj lay am, dund gu karaj maanaam dund gu métti. fa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. borom bi ne dama koy dekkal yawma alqiyamati mu gumba du gis dara. mu ne rabbi li ma xasartani ama dox nga dekkil ma gumba te nekkoon naa di gis ci àdduna. borom bi ne wa kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha. nii la sama kawteef ñëwee woon sama jub nga fàttali ko na nga ko fàtte woon nañ leen fàtte. wa kadhalika alyawma tunsa aljaza min jinsi al amal. ibadallah inna allaha amarakum bi amrin ibtada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al muqaddasa wa thalatha bikum ayyuha al muslimuna qailan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha أنت وليها ومولاها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا في فلسطين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان. ما الدين نصر خلاف السفاهة بين الرسول وبين قول فلان.